tàqali ko moom sikkuwul. lan moo waral sëñ bi nga ne dañuy Ousmane Sonko doon président Sénégal de. du ko doon. Ousmane Sonko du doon président Sénégal. ko doon laa la wax kay nga lan moo waral loolu. moo yow. réewum Sénégal ma ngay jaxasoo ci diggante Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye kii di Awa Bokar Ly moom mi nekkoon fi nga xamante ne moo di APR kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat na koy crédité fee ca général maanaam kuréel gi saytu mboolem tasukaayu xibaar yi nekk fii ci réewum Sénégal ñenn ci réew mi génn nañu wala ñenn ci Pastef génn nañu tey jii amal ak njaaxle lool waaye di naqarlu ci nomination bi nga xamante ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat na koy amal ci Awa Bokar Ly mi nga xamante ne APR la nekkoon ray gu métti gi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku fii ci réewum Sénégal mbokk yi allahu akbar lu doy waar ji xale bu ndaw bi nga xamante ne daat nañu koy rey fee ci diwaanu Malika dugal ko ci salle de bain di mbir mu doy waar fii ci diwaanu Touba Mbacké xale bi nga xamante ne daat nay tàbbi ci fonce fee ci diwaanu Thiès ñaari xale yoo xamante ne daat nañ leen faat seen bakkan daat leen sànni di mbir yu doy waar at mi ni mu ubbeekoo wax dëgg yàlla naqari na lool te doy waar jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne yéen a suivre site bu mag bi di Buzz SN ñoo ngi leen di nuyu tey amati mbégte ak contentement mbokk yi kii ngeen jàkkaar lool fajkatu aajo waaye nee naa leen kii ngeen jàkkaar lool borom xam-xam Serigne Khadim Loum Nouroullah di fajkatu aajo Serigne Khadim Loum Nouroullah di borom xam-xam nekk fii ci diwaanu Sénégal di dimbali jaamu yàlla yi Serigne bi tey ñu fas yéene waxtaan yu fasantikoo dañ lay bàyyi nga daal di nuyoog mbokk internet yi. waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mboolem képp kuy dégg sunu kàddu di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla guddal aw fanam ba ab liggéeyam yegg barke Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Serigne Khadim Loum Nouroullah moom la leen jàkkaarloo ñu fas yéene waxtaan yu fasantikoo waaye jëm ci li nga xamante ne moo di xam-xam buñ ca jógee waxtaanee actualité ndaxte boo ne ko jàkk xam ne xam na dara ci réew mi maanaam bàyyiwul ak njabootam jëmu ji ngeen jàkkaar loolu di fajkatu aajo xam-xamam bari ba àgg ca loolu sëriñ bi ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo di xam-xam sëriñ bi mu mel ne ndaw ñu bari jug nañ sóobu ci xam-xam wala nit ñu bari jug nañ sóobu ci xam-xam te dëggi-dëggi sàkku ga des na wala dëggi-dëggi sàkku ga amul sëriñ bi tey ñu fas yéene waxtaane xam-xam tey lan nga ñu mën a indil ci li nga xamante ne moo di langug xam-xam gile. waaw xam-xam moom yaaram. waaw. ñi ngi naan xaw ma bokku ca. waaw. waaye xam-xam xaw ma. moo ko fondé. waaw. ndax yàlla dajalul fa benn barab. fu ne ak lam fa def. kon xam-xam. waaw. xaw ma ca la. ndax xaw ma mooy genn wàllu xam-xam. ndax kenn ku ne. boo ko bëggee naw. defloo ko la mu man boo ko bëggee xeeb. defloo ko lu mënut. yàlla dajalul fa benn barab. fu ne ak lam fa def. la mu def ca tubaab ya. ak la mu def ca nit ñuul ñi. lee mu def ko ca pël ya. lee mu def ko ca séeréer sa. kër goo fi gis. lu barke ba bari. am na loo xam ne buñ ko soxlaa. dañuy génn dem wuti ko. kon yàlla dajalul fa benn barab. amut lenn loo xam ne yàlla da ko dajal fi benn barab. waaye jëmmi xam-xam liñ ci bëgg a dimbalee waa réew mi mooy. man naa nangam ak damay def nangam. loolu ñun dañ koo romb ci xam-xam. fi ñu toll ci xam-xam mooy. dañuy wax kenn ku ne la nga xam ne maanaam mooy sa yitte. ñu wax la ca yoon wa nga xam ne maanaam moo ca gën a gaaw nga xam ne fii ba indolo si amut ku ñu ci mën a corriger ci xam-xam bi ñuy dox muy xam-xamu lasaraar maanaam képp koo xam ne nii yàlla dafa dogal da ngaa bëgg wërsëg bu baree bari nga bëgg a dimbali ku la soob da ngay déglu li ma wax bu baax a baax. tey da ngaa jóg ngir maye ay secret. waaw tey damaa jóg ngir maye ay secret. ndax xam naa nangam. damay def nangam. taxul ki nga xam ne maanaam amul doole ju jot si ci yow. taxul ngeen mën a jaxasoo taxul nga mën koo jariñ waaye am na loo xam ne boo ko defee képp koo xam ne nii maanaam sa yitte may na la nga def loola da nga mën a jariñu ci bu ngeen gisee ak bu ngeen gisewut mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg a bari le billahi lasi laa ilaha illa huwa lii may bëgg a wax képp ku ko def maanaam da nga def ba dimbale ku la neex da ngay bind junniy alam nasara boo bindee junniy alam nasara nga def ko ci si wax xàmb ko boo paree nga wut walaatub lem nga boole ko ci biir ub ko ba mu am juróom-ñaari fan nga ubbi ko sangu ci juróom-ñaari fan bàyyi juróom-ñaari fan sanguwaat juróom-ñaari fan léegi juróom-ñaar ak juróom-ñaar boo ko boolee muy 14 jàpp turu yàlla wi di waxaabu ci kattanu sunu borom boo ko defee maanaam weer woo bala nga koo génn
maanaam da nga yor ci alal lu jaaxal say bokk billahi la si képp ku ko def gis ko loolu si ko wut maanaam ci wàllum wërsëg moom loolu lan ciy maye bu fekkee da ngaa bëgg a mucc ci làmmiñu aay lu leer laa lay wax de bindal ñetti saar yi amul keef ci alxuraan bindal wal xasri non non astaghfirullah asim bindal falaxi bindal li laa fe xuraysin boo ko bindee ci kàttanu sunu borom nga wut làmmiñu bëy wut 11 puso nga jam ko ci làmmiñu bëyu ba mu sar nga boole ko ci ndox nga sangoo ko boo paree nga gas làmmiñu suul ko ci kàttanu sunu borom maanaam lépp loo xam ne nii maanaam mi ngi ci saw yaram ci lu bon yàlla sunu borom dana la ko génneel ci kàttanu sunu borom maanaam képp koo xam ne nii tamit maanaam da ngaa bëgg maanaam falu fa nga nekk adadal sa tur xam chiffre ba la mu doon comme man ni ma tuddee xaadim di 645 da ngay adat 645 jooju nga bind ko baatab la yastaxlifannahum boo paree nga wut juróom-ñaari carte mariage yu bokkul léegi boo ko wutee benn bu ne nga dindi as ba ca nekk xam nga juróom-ñaari as lay doon as bu ne nga bind ci la yastaxlifannahum nga ubbi miim nga def ci saw tur ak sa tur waajur wu jigéen boo ko defee ci kàttanu sunu borom nga sangoo ko maanaam amul kenn koo xam ne ni mënta tee nga jiite fa nga nekk maanaam bu fekkee da ngaa bëgg a noob nit bëgg koo takk rek bindal yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum la si xalaqakum min nafsin waahidatin wa bassa minhumaa rijaalan ba inna allaha kaana alaykum raqiban xaafoog raqiban googu nga yaatal ko def sa turi ca kaw def turam ci suuf boole koog doomu guddo suul ko ci jàkk maanaam kooku kenn mënatu koo takk ci àdduna junniy góor buñ ci nekkoon duñ ci jot yow la ko yàllay jox maanaam gis nga sëñ bi xam-xam loo ma ci laaj fii ba suba ma xala ko wàllum siifur loo ma ci laaj ma xala fii ne noob yi ñu naan noob yor naa noob goo xam ne léegi la nga dégg ko naan noobu gën ko tëree amul déedéet am na dama ne la yor naa fas goo xam ne nii képp koo xam ne nii takk naa la ci salaali Muhammad walaali Muhammad maanaam amul kenn koo xam ne nii man nga ko di ko def sag noob di yegg 24 heures salli Muhammad xarut loolu man gis naa sëriñ soo xamante ne nee nañu noob bokk na ci li gën a jafe ci ñaan d'accord naa bokk na ci li gën a jafe ci ñaan waaye dagg ay xawaatim dafa taxul nga jàpp nit ki léeg-léeg nga dégg ko naan nit ki bala nga ko mën a noob faaw nga xam biddiwam faaw nga xam rawxaanam faaw nga xam nangam déedéet yooyu dafa sori yooyu bala nga koy xam ci nit ki wala nga ko gëstu da ngeen di dugg ci ñaan ba xóot ci biir nga war koo fal buur wala nga war koo folle su boobaa ngay jéem a dugg ci ay biddiw ak rawaan su boobaa foofa lay ma njariñ waaye takk nit ki gëlëmal ko ba lépp loo ko sant mu def ko loolu jërul xaatim jërul di dugg ci xamanu juum ma ne la takk xarul 24 heures bu jant bi dee xonq maanaam xànc maanaam ngi gis gu sax ci ay armeel ngi gis gu sax ci armeel xànce ga boo ko amee bàyyi ba jant bi so nga sukk sa benn batuwam bii so nga li bi ci des jàkkaarloog jant bi muy xonq yi dugg yor naa ca takk goo xam ne ku ma ca takk ni néew mel ci bàmmeelam ni ngay mel xarut loolu mais ndax dana diire dama ne la saalaali Muhammad waalaali Muhammad maanaam xànc googu noonu bala nga koo takk da ngay tooyal xànc gi ba noppi ba fas ko ba noppi bu xànc gi fendee mu jàpp kooku bu xànc gi fende mu jàpp kooku takk nag am na ñoo xam ne mënu leen a jàpp waaw ndax am na ñoo xam ne bawuñu seen bopp waaye dama ne la sama takk gi di taw ñu bari tawuñu ma ci xam nga maanaam mën na maa jàpp ñëpp du ay wax ndax am na ñoo xam ne bawuñu seen bopp waaye sama takk wallahi ndaanaa na ko mën a të ndaanaa na ko mën a të de ndax su ma la jaaree ci ñetti pas-pas yi sottiwut bu ma la jaaree ci juróom-ñaari pas-pas yi fu ma la jëm loo fa ngay jëm noob moom waa réew mépp xam nañ ma ci noob waa réew mépp xam na képp koo xam ne nii bañ bëgg nga ku la liggéey dee nag moom déglu li ma lay wax da ngay wut séqu tiir goo xam ne nii séq gu xonq cooy lay doon nga dem ba ci garabu xay nga rendi ginaar gi bàyyi deret ji muy tuuru ci xay gi fi mu tuuru noonu nga xas ko weer ko ci ker ba mu wow nga dëbb ko ba mu nooy nga boole koog nakkub dëj boole koog nakkub dëj nakkub dëj gi da nga koy weer ba mu fenn nga def ko sunguf boole leen ñoom nga sangu ci ñetti ajuma yu tegaloo barke alxuraan boo ko defee ku la liggéey te dee ci loo xamante ni jërul ngay dem ci benn sëriñ jërul ngay dem fenn defee li ma la rek jëlal ginaar gu xonq nga rende ko ci xay gi deret ji tuuru ci xay gi nga xas fi nga ko rendi boo paree nga boole koog nakkub dëj sangu ci ñetti ajuma yu tegaloo billaahi wallahi talay ku la liggéey te dee ku la liggéey te faatu ku nekk mën na ko liggéeyal boppam dama ne la ku la liggéey te faatu te képp koo xam ne nii da ngaa am mbokk moo xam ne nii dañ koo téye ci yoon mu dem ba war ci yoon comme maanaam comme ñu war koo atte ñu téye ko bar koo atte xam nga dañuy laaj ay sér yu muy sol wutal leen ko caayay ñor loolu nag moom dama ci dafa ndax dama koy am lu ma ci lënt mais caaya ñor lay wut mais ñor gi du ko takke ci kanam bu solee caay ji ñor gi ci ginnaaw la koy takk am na ñetti baat yu muy wax yoo xam ne nii maanaam li wër te wóor mooy dana ñibbi këram ca bis ba barke alxuraanul karim kenn du ko atte tëj ko caaya ñor lay wut mais ñor ga ca ginnaaw la koy takk ñetti baat rek lañ koy wax yoo xam ne moom lay wax fase ko ñor gi buñ koy atte di ko bàyyi
loolu moom sikkuwul. ci loo xamante ne da nga leen koo may. ci loo xam ne ni dama leen koy may rek sëñ bi dama ne la wàllum seet it nag moom. waaw seet gii ñu naan seet. duma la ci laajub dërëm. moom seet da nga koy seetal nit ki gratuit. mbërum làmm fi ma sa gën dama naan la diw day daan diw samak seet bu xësee rek ci juróom-ñaari fan yi làmb jo fi ma sa taxaw buñ xësee rek ci juróom-ñaari fan nga xam ne juróom semaine bi manqué na mbër mu mën ne la mooy daan sikkuwut ndax gis nga nit ki jamono bi nga xam ne fi la toll bu bis ba delsee fa biddiwam nekkoon biddiw ba dafay teeraat kon boo dégg ñu naan lu ñëwagut nii naan loolu waxi ku gàtt xam-xam la ku mën a xool ba xam ne suba day ngelaw wala suba day taw loolu lépp mayu yàlla la palaasu bi yàlla kenn mënu koo doon yàlla nu fi indi te moo nu fiy jële fi sunuy yaay jële fi sunuy baay kooku kenn la waaye xam-xam dafa am loo xam ne nii boo ko xamulee rek neel xaw ma ko dama ne la wàllum seet duma la ci laaj dërëm dama lay seetal ba noppi su ma la gisee fayal su ma la gisut baal loolu de moo leer waaw wàllum nopp tamit maanaam li wértu duma la ci laaj dërëm dama lay noobal ba nga am li nga bëgg ba noppi sëñ bi man saa mbir daa leer dama lay noobal ba nga am li nga bëgg boo amee li nga bëgg fay ma boo amul yaa xam dama lay noobal ba nga gis door maa fay boo gisul bu ma fay lenn daal laa xam ne moom mëslawu ma ko moom xalwatu moom danga may fay ma door koo dugg muy xalwatu waaw xalwatu may dugg moom danga may fay te du ma ko duggee lu ndaw du ma ci duggee lu ndaw du ma ci duggee yitte yu ndaw ay non ba damaa bëgg ubbi ko damaa bëgg a kii noonu jëlu ma dugg xalwa xam nga ma jar dugg xalwa ngay liggéey fi barab te bëgg a bokk ca njiit ya wala nga def lu rëy a rëy te yaakaar ci kaso wala ponkal tëkku la mu la ëpp ay pexe barkeb alxuraan su ma tëjee ñetti fan su ma génnee xaddu dam wàllum yoon moom du ma dama naan la bu ma ci dee jëflanteeg yow dama naan la mënumaa waat ne diisu la woo waaye diisu la tëj moom waaw diisu la woo nag moom du ma ko wax waaw non du ma ne diisu la woo waaye diisu la tëj moom am na loo xam ne nii su ma ko bindee ci resu bay am na xam naa baat boo xam ne nii su ma ko bindee ci resu bay lakk ko lekk ko caabi du la féete ginnaaw ci dina barke alxuraan sëñ bi li ma xam jëlewu ma ko ci ay gone mag mun gërëm ci xam-xam laa nekk ci wetam feggoog moom guddil ko ba cëgal ko mu woo ba mu ñëw ne ma kaggu gaange noonu yàlla na ko yàlla barkeel ne ma lii ma la jox mu ne ma moo ma gënal ay milliards jëlal jox naa la ko loo ci def yàlla na ko yàlla antul xam-xam doo gis mukk ku ma taf laaxaan ma ci amul kenn ku may taf ne lekk na saa dërëm te la ma waxoon amut sëñ bi lekk weexalug nit ki ñetti fante la nga ko waxoon amut da yablob sëriñ nan ko moytu man du ma jël mbooloo mu bari waxtu wenn wu ne damay seet ku am fayda te bëgg li muy def man ne ci mbiram ba mbiram sotti ma door a jàll ci keneen man dajaluma aw nit moo tax du ma tàqoo ko nit waaw noonu la demee mbokki internet yi kii mooy Serigne Khadim Loum Nouroullah nee naa boo ne ko jàkk xam ne kanam gi dafa yaakaarlu tabarkalla ak lu muy daw la ci digganteem ak jàmm bi mais Serigne bi ma bëgg rek nga dikkal ma ci loo xamante ne sonal na gars yi muy li nga xamante ne moo di rab te dégg naa ni solution yu gaaw a gaaw nga ci yor. xam nga rab ñu bari dañuy wax te xamuñu rab mooy jinne mooy jinne rab mooy jinne mooy jinne nee na li leen wutale mooy maanaam capacité yi ñoo bokkul comme ni nit ñi wutee am na koo xam ne nii jag privé lay war am na koo xam ne 4x4 lay dawal am na koo xam ne sareet la mën a dugg am na koo xam ne amul paas day dox pouvoir yi ni mu wutee ni la jinne yi wutee am na jinne joo xam ne day naanum soow am jinne joo xam ne deret lay naan jinne juy naan deret ak jinne juy naan soow buñ fenqoo nga xam ko maanaam rab moom maanaam amul xam nga jinne ca daqaar lay yendu waaye du ci fanaan waaw daqaaru njolloor moo mat a moytu waaye daqaaru xaaju guddi jërul moytu jinne li tax yàlla di guddal aw fanam yiir garab yëpp yiiree ci gën a gudd aw fan yiir tey jii boo ko taaloon ba am ci këriñ loolu mën naa am téeméeri at boo ko xool day mel ni dimb ci ngoon lan ko këriñoon sëñ bi waxuma waxi parorat man mag ñi am xam-xam ñoo ma tax di wax waxuma la gone yi nga xam ne barki démb boo njaay la ñu jóg lu leen saf wax dama ne la jinne ci daqaar lay yendu waaye du fanaan ci daqaar ci yiir lay fanaan waaw moo tax aw fana mën a gudd te jinne li saa yu toogee day wéeru jinne ñaari xeeti jinne dafa am jinne jullit dafa am jinne yéefar am li tax doxub timis bon mooy bu jant bi xësee so yàlla day ubbi juróom-ñaari bunti asamaan yépp dafa am leer yuy wàcce ci asamaan muy diggante timis ak gee diggante boobu nag maanaam boo dee doxub timis ñoom buñ la gisee leer yooyu da leen di lakk ndax ay sayaatin lan ay yéefar lañu dañuy daw dugg ci yow buñ dawee dugg ci yow ci sa cerveau bi la ñuy toog di la xalaatal
ñoom ñoo lay conditionné ngay mooy yàlla wala ngay naan sàngar wala ngay yàq sa alal. mooy waral nit ki def loo xamante ne tayu ko. loolu moo tax nit ki def loo xam ne tayu ko ndax yow léegi yoratoo say xalaat ñoom buñ duggee ci yow yàlla leen may pouvoir boo xam ne ngelaw la ñuy doon dugg ci yow buñ la soloo ci sa biir der ji la ñuy dox ñëw ba ci sa yor ga ñu toog ci di la xalaatal defal nangam waxal nangam defal nangam moo tax yenn saa nga gis nit def toj penc wu rëy te jinnee ko dugg tayu ko réew mii di Sénégal nag dafa am ay sarax yoo xam ne nii moom la laaj te ñi fi nekk defuñu ko Senghor daana ko def. waaw loolu côté ko danañ ci ñëw ci kanam ndaxte réew mi rey gi bari na fi loolu mais li nga doon wax ci rab am na solo mais loolu moom dañ koy côté ci kanam tuuti danañ ci egsi. maanaam rab. waaw. da ngay wut kuur gu yiir. waaw bu fekk ku la mën a fajal jinne ci àddina. waaw. te jaru ko ci yiir ak daqaar. yiir ak daqaar. dul ko faj. muy rab. waaw. mais dama dégg sëriñ su bari ne rab. kuuru gu yiir boo ko sampoon fii kuuru gu yiir. waaw. boo ko sampoon. waaw ñiy samp ay jalan xam nañ li may wax. kuuru gu yiir boo ko sampoon tey ji jël ginaar rendi ko ci. balaa fend jinne mar ko moom kuuru gu yiir. ay samp moo ci gën a gaaw. maanaam rab amul kenn ku ko mën a jële ci nit te encaissé woo ko téye ko yow nangu koo seere. day fekk xam-xam nekk. non da nga naan ko bàyyil kii. toogal nii la nga doon toppe kii ma defal la lii nga bàyyi kee. loxo loo ca jëlee da nga cay bàyyi dara. waaw. te yow mi nga xam ne yaay faj jinne ji xam na loo xamul. dëgg la. kon daanaan moo mën a jëflanteeg jinne côté boobu nag moom am na ci ay sew-sew yu ca nekk yoo xam ne nii daanaka du ma ca xuusandi waaye daal li ma mën a xam te xam ko mooy maanaam diggante yiir ak daqaar moom maanaam képp kuy faj jinne ca ngay jaar fii lay yendu fii lay fanaan te guddi ak bëccëg rek a am maanaam li wér te wër mooy jinne moom képp ku ko bëgg a fajal nit da nga koy tàqaleeg moom ne ko toogal nii su ko defee mu man koo bàyyi man laa topp yow te lam lay toppee mooy da nga koy sampal samp boo xam ne nii lam daan yàqale kee day gis lu ko gën fii mu mën a bàyyi kee jàppali ku ko mënul moom mënoo koo faj léeg-léeg gis ko takk gis nga alxuraan ji takk ay yeeg di ko sangoog di xambu ay xambu di sangu taxul jinne bala ndax lan taxul mu bàyyi la xam nga lu ko waral maanaam yow li nga xam ñoom dañ koo xam pexe ya ngay jóg di ko def ñoom loolal dañ koo mën a lalli avant nga koy réagir da ngay tànk saafara teg fii léegi jinne saw ci yàqu ko dama ne la mag ñi daan nañ togg cere ba ràcc ko jinne ñëw weccax ni ko yóbbu da ngay tànk saafara teg ko léegi jinne ñëw saw ci moo tax képp kuy ñaan war nga xam luy aar saafara ba du yàqu danaa ci maye benn affaire mooy saafara soo mën a yorote ci àddina na nga jël ab këriñ nga tàbbal ko ci biir boo ko defee jinne du ko mën a soppi yéen saa da ngay taaj saafara jinne ñëw jël ko wàccal la fa saafaraam nga sangoo ko gën a tëju saafara boo ko mënta aar mënoo cee jariñ mooy waral ñàkk gu metti gi gaa yi nekk dama ne la yenn saa yi da ngay sangutu ba noppi mel ni lu gën a tëje ñàkk xam aw yoonoo tax te dafa am heure yu ñu war a sangoo bu jant xasee génn ba keroog jantee sol luy maye bul laal baal maa la wax loolu diggante buñ salaatoo ba ni bët di sete diggante boobu génnug liif képp boo ko fi sangoon dana jàpp parce que yàlla ubbi jur bu ñaari buntu asamaan yëpp ne sama jàmm bu may ñaan ma may la diggante boobu mooy heure bu fekkee da ngay timis ngay jóg du ma ci barki démb ay at laa ci def yàlla seede na loolu ñi may seetaan xam nañ loolu man sama métier laa yoroon di ko liggéey damaa dem ba bu ma ñëwee ci kër gi mbooloo di ma xaar loolee moo ma tax a toog man certificat de carreleur laa yor bâtiment yu bari fii maa leen liggéey damaa dem ba lii nangu ma door koo topp wutuma ci njëgu gura lijjanti ko ma ci du caagi ne lu xew la rek ma nekk ci ab xaatim ba ma ko mënee dagg ak léegi barke borom Tuubaa Mbàkke dem na 2 fukki at boo tegoon fii tablette ma tur woo ma jox ma daggal ko xaatim chiffre bi saa yu ma ko adatee ba génne ko génne ismul xaadimul xon ma muy 52 bi la ca des mën naa koo tëggal rawaan mën naa koo juddul lasaraar dama koo toppate ay ndaw jàngaluñ ma ko fu ne dama faa dem ci réew mi war gëstu ji xam-xam maanaam xam-xam moom fii ba suba buñ ci doon wax duñ ci jóg booy bokkoon nga laaj li nga xam ne maanaam moo gën a kii rek ñu kii ci parce que xam-xam mel naa ci noo xam ne nii bu ma ci xasee defal ba ci wax fii ba ginnaaw suba lu ma lax du ma ko waxaat waaw. mais sëriñ bi am loo xamante ne tey sonal na askan bi muy tey exemple nit ñi soxorante nañ seen biir ngay gis nit koo xamante ne dafay dem gàllankoor yomb ko maanaam daal liggéeyante bi ci seen biir bari na lan mooy solution bi. waaw liggéeyante bi maanaam li ko war a lenn dong la mooy su fekkoon ne koo liggéey jàpp ko kon ba nga nit ñi jeex nañu. fukki sëriñ buñ jógee di liggéey kenn cay jàppale wala ñoom ñëpp kenn du ca jàppale ndax lay jàpp nit daa yombul nit ku tàyyal mënoo koo jàpp nit dañ koy topp
door koo jàpp li tax suñ mbokki alpulaar yi doy waar mooy ñoom noor bi day toll foo xam ne nii boo jàppanteeg ñoom duñ la laal dañ lay bàyyi ba digg nawet waaw xam nga garab nawet day dénkaane ay reenam garabug nawet képp ku koy wër te wëroo ko ci ngolañ doo ko am ñoom ñëpp garab gu naan ngolañ la mag ñi danañ ko xam garab yëpp ñoo koy dénk seeni reen moo tax reen bi di am doole garab yëpp lañ dénk seeni reen fi ne li tax ñu naan kàdd day sëq loolu du secret dara kàdd reen bi dafa dëgër tawub nawet bi balaa dab reen ba di ko mën a suuxat ba muy mën a am ay xob day fekk noor bi sori moo tax kàdd di sëq noor xobam yooyu am na lu ñu cay def loo xam ne nii maanaam képp ku ko jëfandikoo sangoo ko maanaam jamono ju réew mi méttee ba ñëpp di daw kenn ku ne di xam fu muy wuti ngir di bëgg lu maam yow da ngay bokk ci ñiy dimbale yow su boobaa ndax bi xob yëpp wow moom aw xobam day tooy sëñ bi képp koo xam ne ni da ngay bañ maanaam di bëgg a mucc ci liggéey nga bëgg lépp lu la waaye defati maanaam mu dellu ci moom jëndal ginaar gu xonq nga rendi ko nga toj ba ba dindi yuur ga diw ko sa xonq tànk bii ci suuf képp ku la liggéey te da nga dem ci dëjëm suñ baamtuwaatal lool ginaar gu weex tàll ngay jël nga ray ko nga toj ba bi génne yuur gi rëdd ko ci sa suuf tànk fi ngay jógee waat naa ko ci yàlla képp ku la liggéey te da nga dem ci dëjëm waaw loolu moom si kawul di xam-xam bu leer mbokk yi ki ngeen jàkkaar lool ni mu leen ko waxee ba sàkku ji xam-xam jotee dafa dem sàkku ji xam-xam ñëw ne dama cee fas yéene dimbali jaamu yàlla yi ndaxte gis naa ne nax gi bari na lool ñi war a ñaan ñi ngi ñaan ñi wurta ñaan ñi ngi ñaan man sëriñ Xaadim Loum nooru laa maa taxaw fas yéene dimbali jaamu yàlla yi sëriñ bi cant ak ngërëm daat na lay ñeel ñu fas yéene ñëw ci li nga xamante ne moo di actualité sëriñ bi kii di président Diomaye Diakhar Faye ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo di patriotes yi ñu ngi génn tey di dal ci kawam ndaxte dafa nommé benn jigéen goo xamante ne turam mi ngi wuyoo ci waa Bokar lii moom mii nag nekkoon fee ca APR mi ngi ko nommé fee ca général maanaam kuréel gi nga xamante ne mooy saytu li nga xam ne moo di tasukaayu xibaar yi sëriñ bi mu metti ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo di patriotes yi ba tey am ñu génn ne kii di président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye seenub ànd mën na ci tàqalikoo sëriñ bi loolu lan nga ciy indiwaat. xam nga ànd. dafa am tàqalikoo am. ni ànd nekkee dëgg. ni la tàqalikoo nekkee dëgg. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. dañuy tàqalikoo loolu moom sikkuwul. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko dañuy tàqalikoo. xam nga yaaram réew mi fi ne loo fi wax. léeb ak lippoon lañ koy jàppe moo tax xam-xam di gën a tumuranki ndax ndaanaan yi am xam-xam yëpp te xam li xew buñ génnee wax ñu saaga leen ñu fatu ndax daf ci am ñoo xam ne ay borom yi suturoon ba tax na borom xam-xam yi kenn nangootu ta wax gis nga am réew boo ko bëggee yor da ngay feggoog mag mu fekkee démb bu fekkee tey démb ji nga fekkee wut yow mii gone gi mag mi fekkee démb man la cee dimbali waaye boo ñëwee toog bëgg a jël gone jiital bëgg a jël mag mi fekkee démb ginnaaweel boo wëttu dana am la sooxa ci say mbir te loolu moo leen di dal seenu tàqali ko moom sikkuwul. lan moo waral sëñ bi nga ne dañuy Ousmane Sonko doon président Sénégal de du ko doon. Ousmane Sonko du doon président Sénégal. ko doon laa la wax kay. lan moo waral loolu. moo yow wax ma sa xarit ma wax la si jikko la Sénégal di doxee te liñ bëgg ci Bassirou Diomaye Faye buñ ko mu duñ ko fal te xaju fi. du ko doon de. mais sëñ bi patriote yi man gis bi ma am mooy Ousmane Sonko lañ gën a jox bopp mais tey boo génnee ne Ousmane Sonko du falu président de la République loolu dina ma jaaxal dina jaaxal askan wi. xam nga politique bi Ousmane Sonko indi Sénégal. politique gu leeral la. jubal jubanti. tey ma jub tey saak njaboot jub la yàlla mayut kenn boo fi gisee ku ko am nga ñëw wax ma ko. waaw dégg naa dëgg de. chaque jour nga gis koo xam ne bis bu set doomam taxaw tribunal te mu si su koo ramasse. tey ma jub tey saak njaboot jub la yàlla mayul kenn képp ku ko bëgg a indi te gis nga am réew danaa la xamal yaar. muy la. dangaa yilif kiy sàcc. yilif kiy agressé. yilif kiy dem jàkka ja. yilif kiy jàngale alxuraan. ñoom ñëpp sax njaboot lañu. am réew. dangay maslaak ña fa nekk. am réew. développement ba. des koy détaillé mais di su ko en gros. lenn lu ne bu jotee.
da nga koy def ba mu mat loola féete boor nga door a jàll ci leneen waaye boo bëggee xëy lem ko niw dënd rek du sotti ab néeg sax boo ko doon xadd ay dënd ngay defar teg dënd woo tàqar ñi ba mu jeex nga lal wa ca des waaye wenn dënd woo xaddum néeg man de mosuma ko gis boo fa gisee ko commencé gis nga ñëw wax ma ko waaw. waaw tey daal dégg naa xam-xam dëgg mais sëriñ bi commencement que année bi di 2025 xaw naa tàng lool raye gi xaw a bari surtout it jëm ci li nga xamante ne moo di ndaw ñi sëriñ bi ndax ay sarax yuñ war a génne la wala lu mu doon ndaxte fee ca diwaanu Malika benn xale bu ñu fa faat daal di koy dugal ci salle de bain fii ci diwaanu Touba Mbacké benn xale boo xamante ne dafa dugg ci foos ba ñàkk bakkanam fee ca diwaanu Thiès ñaari xale yoo xamante ne it daat nañ leen di faat ba noppi sànni leen di mbir yu doy waar sëriñ bi loolu taxawaayu état la ci ay sarax yu war a génn wala lu mu doon. xam nga Sénégal. waaw dama leen a yërëm man. ndax. waaw li ma leen yërëmee. lan waroon a taaloo. waaw dañ koo caatloo. lañ waroon a taaloo dañ ko caatloo. waaw loolu mu doon. te am caat mënut a jiitu ab taaw taaway jiitu caat door a am. mooy danoo jël xam-xam fi ne comme li ma la wax rek. réew mi loo fi wax léeb ak lippoon lañ koy jàppe wala ñu jàpp ne bëgg comme yi noonu ay bës ak yu ma xamut. yooyu nit ñi. dan dul déglu ki xam mu wax leen ñu topp seen parce que loo fay wax it léeb ak lippoon kese lañ koy jàpp xanaa wax a mënta ñàkk rek ñuy yeetante. maanaam réew mi buñ bëggee jàmm am fi. état de Sénégal faaw seen sarax yi nga xam ne Senghor daana ko génne ci réew mi nag yim daan rey di ko génne loolu mboole magi cosaan ñi may déglu xam na ne Senghor daana ko def Ablaye Wade mii daana ko def na ñuy génne sarax yooyu parce que déegi ci nguurug Macky Sall gii ci la commencé mel ni mu mel te nag maanaam xam naa ne boo bindoon li fi dee ci nguurug Macky Sall ci dee yu bichar yooyu ñii ñoo ko nar a ëpp la ñee nguur gi fi nekk waaye loolu si kuwul laa la wax bopp koñ benn bu ne boo fa tegoon gendarme du tee gaa yi di rayante ndax du ñoom leneen la loo xam ne nii réew mi dafa yëngu te réew mi na nga xam ne jinne yi fi nekk di ay yëfër ñoo ëpp nit ñi fi ne te am nañ ci nit ñi acte boo xam ne nii lu ne mën na leen koo def loo ñoom xanaa daam lu ñuy laaj waaye dama ne réew mi dafa laaj ay sarax yoo xam ne ñoom nanguwuñ koo génne danoo topp mbambax mi rek topp politique bi ak falu geeg folle geeg dugg na fee génn na fee te saraxewun pale bee la ko aar du ay caaxaan nan ko génnele sarax jàppoo ne ñàkk sarax yooyu mën na dem ñoom ba indi leen ay jafe-jafe ñoom seen biir pale bee la ko samp Bassirou Diomaye Faye xamu ko Ousmane Sonko xamu ko ndax mag ñin waroon a feggoon ñu wax leen lii dëggi-dëggi siis bi waxuñu leen ko siis bi dafa am lu muy laaj loo xam ne buñ ko defu dun am jàmm waaw te it kilifa gu mag xam naa kilifa gu mag goo xam ne nii day tëju spécial ngir gone yi échec Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye dama ne la kooku ndaanaan la de du ko ni jàppanteel de nan seet mag ñi nga xam ne góor nan ci lu leer ñu neexal leen ñuy waxtaan ak ñoom buñ leen fàddikoo te it dëddale yu bon laa gis ñu koy def seen diggante ñoom ñaar Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ahil asim rajax ji jëpp du seen sago dañ leen a xabtal barke alxuraanu karim diir bu gàtt ci kanam dañuy tàqalikoo ñoom ñaar buñ jógut ci seen bopp dañuy tàqalikoo ñoom ñaar xam naa kilifa yu mag yoo xam ne nii ñi ngi leen di xabtal ngir bëgg leen a xàjjale ma ne la dama ne la seen nguur gii Cheikh Omar Diagne mii maanaam gisaat naa geneen ndombal tànkam ndax waxam ji njëkkoon a wax faruma ko ca te ñaawlu naa ko lool waaye su fekkente ne dàq nit ki doo nga ca waroon am waxam joojee moo ko matoon dàq waaye lu mujj lii jëru koo dàq sénégalais ku ne xam na ne yàgg naa rey moroomam ngir alal sénégalais bu la bettoon nga di ko jëw du ko naqari ndax dana ñëpp leen yàq seenub der waaye boo bëggee mu rey morom ji léegi nee ko million bi ma tegoon fii léegi day waroon la cee jox waaja yóbbu na ko bu koy jàpp di ko rey Ousmane Sonko loolu politique di. mais nga wax li nga wax ci Cheikh Omar Diagne dama bëgg nga di kàcc. dama ne la Cheikh Omar Diagne. dana falowaat lu gën li mu doonoon laa la wax. ci nguur gi waaw. mais loolu est-ce que duñu ak jaxasoo ci réew mi. dàqe daal mooy waxam ju njëkk jële. bu fekkee dañ ko dàq de ko dàq. waxam ju njëkk jële. waxam ju njëkk jële. mën naa boot waxam ji. te gis naa ko muy falu lu gën lim nekkoon moom Cheikh Omar. waaw. waaw li ñuy wax daal mooy leen maanaam réew mii di Sénégal képp ku fi nekk te bëgg a mucc
na ngay saxu waxtu wenn wu ne ngay sikkar basmala 66 suba 66 ngoon boo koy def de lu bàyyi kóot fa yàlla fi la lay bàyyi 66 suba 66 ngoon 66 suba 66 mooy allahu moo jàpp allahu nga di ko def suba di ko def ngoon lu bàyyi kóot fa yàlla fi la lay bàyyi yëngu bi mën naa bari waaye dara du xew ci kàttanu sunu borom insha allahu rabbi jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne yéen a doon suivre site bu mag bi di Buzz SN di waxtaan woo xamante ne waxtaan wu am solo la bëri ay njariñ lool waaye njariñ nag yéen askan bi wala yéen internet yi nga xamante ne yéen a suivre site bu mag bi di Buzz SN yéen a ko tax a jóg doomu aadama yi nag lépp loo xamante ne jege na leen nañ ko war a fonke duñ ko fonkee mais sëriñ bi toog di sëriñ Xaadim Lum Nuurullah amul jot rek toog di wax lépp lu may wax am na fu mu ko teg ndax ba sàkku xam-xam jotee dafa dem sàkku ji xam-xam mbokk yi ay njariñ yoo xamante ne képp koo xamante ne def nga ko di nga ko gis ay numéro am nag mi ngi noonu ci barre écran bi képp koo xamante ne soxla nga ko boo ko woowee mboolem njàqare goo am dina la ci taxawu lépp loo xamante ne wax na ko mu lënt ci sa bopp yow mii di ma seetaan boo ko woowee ci numéro yooyu dina la ci dimbali comme na mu waree mbokk yi xam-xam nekk loo xamante ne lu doy waar la nit mi ngi jël ay 100 000 francs 200 000 300 000 di ko neexalee ab sëriñ tey moom mi toog jàkkaarloog yéen di leen ko may gratuite mbokk yi lii du lu ndaw mbokk yi fii la ñu teg sunu loxo wala fii la ñu teg sunu baaraam bu ñu dellusee mu gën fee neex ci ay waxtaan yu fasanti ko ak sëriñ Xaadim Nuurullah jërë ngeen jëf